أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بورنا إن الله نك يلا لا يستحيي باي ngir rus an yadriba di door masalan ab exemple ab masal ma bu mënti doon ba'udatan soit mu nekk yoo sama fawqaha wala lu ko gën a tuuti fa amma alladina ñi nga xam ne nag amanu gëm nañu fa ya'lamuna ñooñu dinañu xam ne annahu nekk misaal bi wala exemple bi leen alxaqu dëgg la min rabbihim bu bàyyi ko ci seen borom wa amma alladina ña nga xam ne nag kafaru ga dinañu fa yaquluuna ñooñu dañuy wax naan maada arada allah ana lan la yàlla namm bi haada matalan ci bile léeg exemple bi yàlla lan la ci bëgg a wax lan la ci namm waaye mu ne exemple boobu yudillu def dina réeral bi ci exemple boobu kasiran ñu bari mbindeef yu bari dinañ ci réer exemple boobu dina réeral ñu baree bari waaye nag wa yahdi dina jubal tamit bi ci exemple boobu kasiran ay nit ñu bari wala ay mbindeef yu bari wante wa maa yudillu du réeral nag bi ci exemple bi bi ci misaal bi illal fasiqin lu dul rek ñi nga xam ne ñooy fasiq yi ñooy gën a topp léegi maa ngi lay renvoyer ci tafsir Baghawi moom dafa waxoon ne li tax li tax liy wàcc maanaam sababu nuzul bi donc raison descente bi li tax liy wàcc mu ne ci beneen saar muy saaru Ankabut dégg nga yàlla dafa indi woon benn misaal ne inna alladina tad'una min duni allah lan yaxluqu dubaba wala yajtamiu lahu ila xayri loolu daal ma nga suratul Hajj ay 73 kon boobu bi mu wàccee dégg nga ko mathalu alladina taxadu min duni allahi awliya ka mathalil ankabut ittaxadat bayta ila axirihi loola dégg nga ko ma nga Ankabut 41 kon ñaar yooyu la ñu wax ne bi mu wàccee rek juif yi nag ñoom ñëpp nag ñi ngi nga gis ñu ngi critiquer naan yàlla moom lu tax muy tudd dégg nga affaire yu salte yii nii dégg nga xam ne amul benn buur boo xam ne booy ñëw ci nit ñi pour nga présentable daal yooyu dinañ la topp bi maanaa kon dañoo xeeb daal loolu yooyu nga xam ne yàlla mu ngi ci misaal bu ko defee tamit am na ñeneen tamit ñu ne ñooñu nga xam ne tamit mooy mushrikuuna yi nga xam ne mooy ñooy jaamu ko te xërëm yi ñoom it ñu ne ñun daal duñu jaamu yàlla joo xam ne nag amul benn personnalité dégg nga ko yàlla joo xam ni au lieu mu wax ci yu am sens yi dégg nga ko ñoom gaynde ñi ngi fii ñoom ñaay ak yooyu yu am personnalité muy ñëw nag di wax yu salte yi nga xam ni kenn soxlawut ko ñun daal duñu gëm kooku bu ko defee nag ñu ne ci la nag yàlla daal di wàccee aaye bi dali ne inna allaha ni ko yàlla dégg nga laa yastaxyi du bàyyi ngir ay kersaak yooyu dégg nga ko istixya moom ci kanam dinañ ci ñëw waaye daal ñi nga xam ne ñooy ulama tafsir alhamdulilah ñu bëri dañoo wax ne li muy tekk daal mooy laa yatruk wala yamnauhu alxaya an yadriba mathalan waaw mooy comme niñ ko waxee rek noonu ci olof bu ko defee kon nga gis ne dinaa la indil maa ngi ko jëlee ci téere tafsir ibnu abi hatim
dafa indi benn xadis boo xam ne dama la ko bëgg a indil mu ne xaddathana alxasan ibn abi rabia an ba abdurazaq waaw sa kii bu xaw a gudd la waaye daal xattaadata ci xattaadata daal ci la jëm qaala mu ne lamma dakara allah tabaraka wa taala al ankabut wa dubab qaala al mushrikun wa ma baalu al ankabut wa dubab yuzkiraan fa anzala allah inna allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'uda fa ma fawqa dégg nga ko bu ko defee mooy li ñu doon wax léegi waaye lii ab xadis la boo xam ne day wéral daal la ñu doon wax ne kon am na ñu ko gisee nii ne saar boobu nga xam ne mi ngi wax ci wàllu weñ la boog aay bi ak aay boobu nga xam ne mi ngi wax ci wàllu jargoñ ba ñu wàccee nag nga gis nag ñii nga xam ne ñooy jaamu ko tu xërëm yi nga xam ne gëmuñu yàlla ñoom nag dégg nga ñu ngi naan yàlla daal yaakaaroon nañ ni maanaam daal bi muy commencé wax ba léegi daal seen yàlla ji dafa mës a am personnalité waaye daal tey nag yii mu wax nii moom dégg nga yu salte yii nga xam ne ñu koy tudd ak yooyu dégg nga ko yii daal moom kenn xamul lu tax yàlla Muhammad bi di wax yii bu ko defee nag yàlla daal di wàccee nag ak aay boobu na yàlla du mës a nag bàyyi dégg nga di indi ay exemple ndax yéen yéen a wax dafa salte wala nangam moom daal ay kerse di ko jàpp ba mu ñàkk indi loolu dégg nga ko loolu du mën a am kon ñu ñëw ci alxayaau foofu maanaam alxayaau dafa am lu ci nekk mooy lan mooy maanaam du su ma waxee alxayaau bi maanaam mooy rus wala ma ni am kersa dégg nga ko moom dafa nekk loo xam ni dafay dal doomu aadama dafay dalit jinne dégg nga ko lan la mooy di ragal ngir bañ ñu daal di lay ŋàññ wala ñu xas la dégg nga ko te nag moom it dafa am place bu muy feeñ ci jëmm doomu aadama dañuy wax ne ci kanam gi lay feeñ moom kersa moom rus day feeñ ci kanamu doomu aadama soit nit ki dafay sëgg feeñ na fa wala nit ki ñaq feeñ na fa ila axiri waaye nag wa manba'uhu min al qalb dégg nga ko li nga xam ne mooy moteur ba nag dégg nga ko ca xol bala dëgg-dëgg xolay rus muy doog a nag xel xalam ko muy doog a feeñ ci kanam gi léegi foofu dama bëggoon indi ne boo xoolee rek lafziyan ni yàlla waxee mbir yi rek mooy dafa ne inna allaha la yastaxyi man duma rusa nag di indi ay exemple yoo xam ne dégg nga ko exemple weñ la exemple yoo la wala lu ko gën a tuuti donc foofu loolay baat bi waaye nag aarifuuna billahi xam nañ ni yàlla du rus ndax rus comme ni ma ko waxee gis nga muy am fu muy feeñ am lu koy togg mu am manqué moo tax sax ñu wax ne kon yàlla dafa rus ndax mbirum manqué la waaye am nañu droit wax ni du bàyyi ngir rus kon moo tax suñu sëriñ tamit daan ko firee noonu léegi wax naa la léegi ne la alxayaau ak istixyaa dik buñ ko waxoon naa la alxayaau nga xam ni moom la ñu tëggee baat bi léegi nag an googu xarfu thanaa'iyal wada la te moom bu jëlee ab fi'lu mudaari da koy nasab moo tax foofu nga dégg an yadriba masalan ma ba'uda kon inna allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'uda fa ma fawqaha léegi ma indi la waxi ibnu abbas moo ko xasan ñoo bokk idée ci loolu ak xadaadata ak muqaatil ak farra ñoom dañoo wax rek ne loolu mi ngi wàcce woon ci yahudi mi ngi wàcce woon daal ci juif yi mooy exemple yooyu nga xam ni waxoon naa la ko sànq ci jargoñ ak ci dégg ko ak ci weñ waaw yooyu sax yu dund la waaye ba ci lu dund ndax suuf si tamit noonu waaye tamit xeey tamit na ci misaal
kon daal yooyu yëpp yoo xam ni doomu aadama mën na koo xeeb dàq ko ci xelam ñoom daal ñu ne yàlla daal nit ku yàlla daal ku noble la ku màgg la koo xam ni yu xeebu yii daal ak yu salte yii moom waaw normalement yàlla warta jël exemple nag dégg ko ci yooyu léegi nag alxasan ak mujahid ak sudiyu dégg ko ñooñu am na sax ñeneen ñoo xam ni teewlu ma ko bu baax waaye ñooñu moom dañoo wax ni lii mi ngi wàcc ci naafeq ndax booy xool yàlla misaal bi mujjee indi mooy waa jooju nga xam ne mi ngi wër ku ko taalal dégg nga ko ku ko taalal safara ak nuage boobu nga xam ni moom mooy misaal yu mujj ñoom daal loolu la ñu wax ne kon daal mi ngi wàcc ci naafeq yi bu ko defee nag mu am nag dégg nga ko ñeneen ñoo xam ne nee nañu mi ngi wàcc ci juif yi waaye nag am na ñeneen ñu ne nag mi ngi wàcc ci yéefar yi bu ko defee daal foofu kon gis-gis yi daal xaw naa ute waaye nag booy xool daanaka daal ñoom li ñuy wax daal benn man noonu laa ko gisee ci ñooñu man daal dama jàpp ne ci ñooñu ñëpp rek la wàcc ci kanam dinaa indi wax jooju jéem ko nag gën a leer kon daal kon wax naa la kon sababu nuzul li tax mu wàcc ne la kon ñoom daal dañ ci am ak wuute waaye daal leer na ne mbaal ci yéefar yi daal la wàcc ndax ñooñu ñëpp ay yéefar lañu léegi nga xool yastaxyi baat bi maa ngi ci baat bi instant bi waaw ñi nga xam ne ñooy def conjugaison yooyu sarf baatu bi yastaxyi nga xam ni léegi moom ñaari yaa un la jeexee kon maadi bi mooy istaxya loolu mooy fi'lu maadi bi yastaxyi mooy mudaari bi léegi dama la bëgg indil ci làkku waa Xijaaz dégg nga ko ñoom noonu lañ ko tojee suñuy wax nag ay làkku waa Xijaaz bi maanaam yenn arab la rek ci arab yi ndax tey ma jox la exemple bu doon alquran bi mi ngi wàcc ci làkk olof par exemple bu boobaa alquran bu ne fanaan lébu ba nga xam ne ma nga naan finaan kooku dañ koy accepté kon lii moo indi am ñu koy waxee neneen ndax dafa fekk ne seen làkk noonu lañ ko daan waxee kon moom wax naa la waa Xijaaz niñ koy waxe waaye foofu it booy xool boo xoolee istixya nga xam ni foofu am na ay xuruf yoo xam ni ziyaada la ndax istafaala lay tollool waaye nag fii dafa dikk nag daal di def nag ixna ani thulaasi al mujarrad génn nag ci waznu thulaasi yi nga xam ne ñett la comme faala kataba ak yooyu bu ko defee te du am benn signification dégg nga ko ci wàllum talbu ci wàllum laaj dégg nga ko comme ni ñu ko xamee rek istafaala toujours da ngay laaj dégg nga ci fi'lu boobu istankafa istasara ñoom noonu la ñu mel nga xool yastaxyi moom aynu bi aynu fi'il bi ak laam bi dañoo ràgg waaye de damay wax laam ayni bi ak laam bi kay dañoo ràgg bu ko defee kon da ngay wax ni kon huwa mustaxi dégg nga kon loolu mooy ismu faa'il gi daal di xasaf daal laam bi dañuy xasaf laam bi ndax ñaari yaa un la benn yaa bi nag dañ koy xasaf bu dee dañ koy rafa wala dañ koy xafab léegi comme boo waxoon ni rek comme qaadi gis nga ni ñu xasafee dégg nga ko laam bi qaadi lay mujj doon daal di nag saxal nag ayn bi comme qaadi mustaxi kon foofu la noonu la boobu lay tollool léegi nag bu dee nasab la moom bu dee dañ koy nasab moom
laam bi nag dañ koy bàyyi dañ koy saxal. léegi nag bu dee musanna la baat bi buñ koy def musanna ra'ay par exemple nga ni ra'aytu ci nasab bi nag la ñuy wax ra'aytuhuma mustahyayni foofu da ngay gis ne daanaka ñetti yaa ut ñooy tombe foofu ra'aytuhuma mustahyayni ñetti yaa ut ñooy tombe foofu. waaw noonu ngay waxe tamit na haula'i mustahyuna dégg nga ko bu ko defee benn yàlla am foofu ci rafa bi. naam léegi daal kon mustahyuna dégg nga xam ni moo nekkoon cosaan la waaye nag am na ñeneen ñuy jàng mustahyuna ñu ne waa banu tamim noonu lañuy jàngee arab waa banu tamim. kon daal yastahi am na tamit ñuy wax yastahi di dindi kii wa loolu tamit booy xool it wàcc na ci xadiis yi mooy istihya bi maanaa nit ki day rus waaye yàlla tamit dafay am kersa waaye kersaak borom bi moom amut manqué dafa mat moom lépp ma mat kersa goo xam ne nag amut manqué ñun amuñ moo boobu. lii kon moo tax ñi nga xam ne ñooy def tafsir di ko firee neneen ndax moo bi dafa am manqué waaye borom bi moom amut manqué léegi xadis bi dafa wax ni inna allaha yastaxyi min zi shayba al muslim an yuadiba mu ne daal yàlla dina rus nag dégg nga koo xam ni dem na ba bi jaaw ci nekk jullit bi jaaw yàlla di ko mbugal. gis na kon istihya dikk na foofu waaye comme ba léegi rek nañ jàpp ne kersa ak borom bi bokkul ak suñuy kersa yu manqué yi nga xam ne bu la dalee di nga sëgg di nga ruus di nga torox di nga dégg ko di nga sëgg di nga ñaq lu la dina la ci daal ndax manqué la ci ñun. beneen xadis bi tamit wax ne inna allaha xayyun karim yastaxyi ida rafaa al abdu yada ida rafaa al abdu yadayhi an yarudduhuma safra xata yada fihima xayr. mu ne yàlla aji dund la ku noobul la koo xam ni dina rus dégg nga ko jaamam bi bu yëkkatee ñaari loxoom di ko ñaan mu daal di koy delloo mu daal di bàyyi mu delloo dégg nga ko ñaari loxoom ñu jaune maanaam mu vide daal ndax loxoy arab dafay jaune dégg nga xata yada fihima xayra bi maanaam saa boo ko ñaanee moom dina bëgg xataa bu dee mayu la tax dina la may leneen daal dina ca teg dara lu baax. kon maa ngi leen indil daal baat boobu askanu ci yàlla feeñ ci xadis yi bu ko defee maa ngi lay yóbbu tamit ci anwaaru tanzil wa asraaru ta'wil moom day wax ne yastaxyi nee na cosaan la mi ngi nekk yastaxyiyu nga xam ne aynul fi'li bi ak laamul fi'li bi comme ni ma ko waxee léegi dañoo ràkk ismul fa'il bi nekk mustahyin dégg nga ko léegi bu ko defee Qataada te moom dafa wax ni daal li muy tekki daal mooy yàlla du rus daal di dégg nga ko di tudd dara wala di ci lépp fekk loolu dëgg la lu mu ndaw ak lu mu rëy moom noonu la firi woon mbir ma waaye daal foofu da ngay dégg ne daal exemple daal dégg nga ko lu mu ndaw ak leneen ak nu mu gën a ndaw lu ndaw la dégg nga ko dafa am daal ay yu doy waar yu ci nekk mooy exemple yooyu nga xam ne yàlla mi ngi koy joxe kon daal kon da ngay gis ne yàlla du bàyyi ngir kersa di indi nag ay exemple masalan di indi ay exemple ma foofu mooy comme li anglais di wax rek whatever ak lu mu mënti doon exemple bu mu mënti doon waaw espagnol di wax cualquier bu mu mënti doon baudatan mën naa nekk yoo
waaye nag fama fawqaha foofu gis nga ñu firee ko fama fawqaha ñu ngi ko firee ak lu gën a tuuti dégg nga ko loolu ci kanam dinañ ci ñëw daal di koy gën a leeral léegi fama fawqaha dafa am ñu wax ne ay duunaha fi saxar ci ay ndaw daal lañ ñëw bi maanaam fama fawqaha normalement mooy ak lu ko féetee kaw loolu moom mooy acception du mot bi maanaam baat bi loolu lay teg waaye nag niñ ko gisee dafa xaw a ute tuuti mooy firikatu alquran yi dama lay indil daal dégg nga ko lu ma jële woon ci téere boobu tudd Baahirul Burhaan fi maani mushkilaat alquran moom dafa waxoon ni fama fawqaha fa saxar dégg nga ko ak loo xam ni moo ko féetee kaw ci suufe ci tuuti dégg nga ko amaana wax ji dina gën a leer ci kanam ndax boo xoolee lañ doon wax li anna al qasd huwa tamthil bil haqir bi maanaa loolu ñu doon expliquer dañ doon wax yu xeebu yooyu lañ doon wax kon bu la waxee ak lu nekk ci kawam kon yow yaa ciy dégg ne kon loolu mooy lu gën a suufe wala lu gën a xeewu lu xeebu li le mën naa la ci jox exemple buñ waxee ni fulaan qalilul aql buñ ne diw daal ku néew xel la mën nga wax ni wa fawqa daalika dégg nga ko fekk da nga bëgg diw ku néew xel la nga ni ak lu ne ci kawam kay wala ak lu ëpp loola kay waaw xam nga lu ëpp loola la yaa ngi ci namm lu bi maanaa gën a dof daal waaw kon foofu loolu laa ko bëggoon wax donc bi maanaa daal arab day waxee noonu parfois léegi nag boo xoolee nag ma jox la exemple bitig ba par exemple nañ jël exemple par exemple koo xam ne am na juróomi dërëm exemple la dem ci boutique ba jaay ko léegi kon zéro la amatul dara ndax lam yoroon jaay na ko kon 0,5 moo ko ëpp loolu xam nañ ko zéro moo ko féetee kaw waaye nag jëlal ki nga xam ne moom it dem na boutique ba daal zéro la am waaye mu dem lépp fa dërëm kooku am na moyen 1 nga gis ne moyen 1 mi ngi nekk ci kaw zéro waaye moo ko gën a tuuti waaw loolu kon loolu daal la léegi kon fama fawqaha lu ko gën a tuuti fa ama alladina amanu ñi nga xam ne nag moom ñoo gëm ñoom fa yaalamuuna an alxaq min rabbihim bu ko defee nag ku nekk dafa am ñu ko interprété mbir maa ngi nii dégg nga ko misaal baa ngi nii mi ngi misaal ci yoo dégg nga ko waaye nag ak lu ko gën a tuuti yàlla du amut kerte moos di joxe exemple ci yooyu sëriñ bi waxoon na lu mel ni la miniaturisation tasghir di jël dara daal di koy tuuti loolu borom xam ñi mën dëgg ñoo koy def loolu sëriñ bi wax na ko ba pare man ma jox la exemple ordinateur bi njëkk a am ci àdduna mi ngi doon peser 3 tonnes 3000 kilogrammes la doon peser nga xool léegi ordinateur bi ay 3 kilos la ak 2 kilos ila axiri am na sax ordinateur yoo xam ne montre la da nga koy takk dégg nga kon foofu daal kon maa ngi ñëw ci ne ni mu ndawee yoo ni mu tuutee noonu c'est parce que dafa am yu nekk ci moom léegi nag bëgg naa la indil yoo naka la ko science daal di gisee waaye nag science su 2009 ndax lële 6e siècle la woon
léegi nag dox nañ nag ba science gis na yu bari ci ay mbir léegi nag maa ngi lay indil science lan la wax ci moustique moomu lan la ci trouvé ci atu 2009 bàyyil ma bàyyi bii daal di ci laat beneen léegi yoo nit ñi liñ ci doon xalaat lu bari amut loolu mooy lan ñu bari dañoo yaakaaroon ne yoo mi ngi dundee deret waaye loolu amut science gisut loolu science li mu trouvé romb na loolu science nee na yoo bu góor bi ak bu jigéen bi ñoom ñaar ñëpp fleur la ñuy dundee lii la science wax ñoom ñaar ñëpp fleur la ñuy dundee fleur la ñuy lekk te yàlla lim def ci wàllum dégg nga fleur yooyu nga xam ni pollinisation bi maanaam dafay am fleur bu góor ak fleur bu jigéen waaye comme fleur bu góor bi ak fleur bu jigéen bi dañoo sorante yamb yeeg dégg nga ko ak yoo yeeg ñooy ñëw ci bu góor bi am luñ fa jël dégg nga ndax loolu la ñuy lekk day taq ci seen kaw buñ demee ci benn fleur bu jigéen bi nag daal di fay bàyyi yooyu noonu la ñuy defee reproduction ñoom fleur léegi pollinaison boobu ci arab mi ngi koy wax at ta'bir wala at talqiix mooy loolu nga xam ne yoo yeeg yamb yeeg ak yu mel noonu yooyu di naaw ñu ngi def loolu xataa grand gaal sax ci la léegi daal loolu nga xam ne mooy moustique baouda bi ñu science bi mu demee ba toll ci ba am microscope électronique bi maanaam mijhar bi nga xam ni moom moo gën a bees microscope bi nga xam ni moom moo gën a bees biñ ko demee ba trouver ko ba di ko utiliser jël ci yoo nag xool ko ci ñu gis ci lu doy waar nag ci yoo lu njëkk li mooy yoo mi ngi am dégg nga ko téeméeri bët la yoo am looloo xam nga ni science rek mën a gis loolu ci biir gémmiñ gi tamit ma nga am lu tolloo 48 bëñ la am moom yoo waaye ba tey mi nga am ñetti xol moom yoo ñetti xol la am science mu ne benn xol bi mi ngi nekk ci centrale bi ci biir dënn bi waaye ci digg bi la ne beneen xol bi mi ngi nekk ci beneen wetu laaf bi beneen xol bi mi ngi nekk ci beneen wetu laaf bi te nee na pourtant xol bu ci nekk nag am na ay oreillette am na ay ventricule am na ay valve maanaam xol comme biñ am rek dëgg la xoolu tuuti loolu léegi yow moom mi ngi maanaam nit tuuti goo xam ni ñu jéem a xam nag ñaata lay peser waaye ñu ne boo jëlee benn gramme nga xaaj ko junni xaaj su tuuti soosu dégg ko moom loolu mooy poids nga xam ni benn gramme sax gis nga ni mu tuuti waxuma laak na nga koy xaaj junni xaaj beneen mbir bi nga xam ni science gis na ko mooy ndeka yoo dafa am benn appareil bu nekk ci moom bu tudd appareil de détection thermique maanaam benn appareil la boo xam ne yàlla mi ngi ko defal mi ngi nekk ci diggante dënn bi ak geen bi appareil boobu dafay yëg tàngoor lay yëg xam nga képp koy dund rek dafa tàngoor googu da koy yëg lu tolloog 65 mètres maanaam nit bu tolloo 65 mètres yoo dina yëg tàngooru nit kooka loolu nga xam ne avion yi sax tollaguñ ci mbir moomu léegi ñu wax tamit ne li muy bëri bët xam nga bët yi bëri na lool waaye li muy bëri bët yëpp moom du gis forme moom yoo waaye tamit du gis couleur moom yoo du gisit volume maanaam lii dafa rëy ba mu ëpp wala lii dafa tuuti ba mu ëpp moom loolu du ko gis moom daal daanaka ci tàngoor lay gisee
moo tax ragalut nag xamul ku ne nu mu toll xamu ko moo tax ragalut dégg nga ko moom it science nee na moom dafa am benn laboratoire bu nekk ci moom yoo am na benn laboratoire bu ko yàlla defal laboratoire boobu bi nekk ci moom moo tax dégg nga ko bu la màttee dégg nga ko bu muucoo daal sa deret da koy yóbbu ci laboratoire am xool ba xam lii baax na ci manam déet su baaxee mu jël bu baaxul na mu daal di wëcc ci mbir te dem loolu moo waral kon nga gis nga toog ak kenn koo xam ni kii yooyu dañ koy matt ba mu ngi sonn nga gis am ko toog koo xam ni moom yooyu dégg nga ko yow bi matt kële soxla wut mbiru keneen ki wala nga gis daal ñaari frère yu tëdd ci benn lal kële ñu matt ko bu ñu bëgg a dee kële laaluñ ko kon loolu science nee na lii moo koy waral ndax ndekete moom dafa am ab laboratoire am bu nekk ci biiram bu la day matt tuuti mucc tuuti daal di koy jël testé xool ba xam lii baax na wala déet su baaxut mu daal di wëcc bu baaxee nag mu daal di doogay jël beneen mbir mi mu am mooy am na benn appareil boo xam ni mooy jël nag deret ji xam nga deret moom dafay gaaw a way dafay gaaw a coaguler moom nag am na benn appareil boo xam ni deret ji da koy jël daal di koy def loo xam ni daal def ci benn sécurité dara loo xam ne bu ci nekkee daal deret ji du mës a way pour moom nag mu mën koo muccu ndax deretu doomu aadama dafa gaaw a way léegi nag loolu bu ko defee dina tax nag buy mucc tamit mucc nga it day gaaw léegi nag leneen li nga xam ne doy na waar te yow am na ko mooy dafa moom am na beneen appareil boo xam ne nag moom mooy def anesthésie ana luy loolu tey docteur bi bu ñëwee bëgg xotti fenn ci sa yaram wi fi mu war a xotti da koy jël daal di koy anesthésie ñu xam anesthésie xam nañ ne ñaar la local la ak général local bi mooy fi ñuy liggéey rek la ñuy anesthésier ngay xool ñu ngi defar waaye doo ci yëg dara beneen anesthésie bi nag nga xam ne moom général la moom da ngay nelaw dootoo fi nekkati ñu def li ñuy def léegi loolu nag yoo da koo am lii lu doy waar la loolu mooy taxit nag moom bu dikkee bu ñëwee ci yow dégg nga ko ba daal di lay jam mbiram moomu dégg nga ko day njëkk a anesthésier daal peau bi yaram bi lay njëkk a anesthésier ba nga xam ni bu jamee doo ko yëg muy jam nag bu jamee nag daal di xool bu pompé deret ji xool ba xam baax na wala baaxut ci moom dégg nga ko bu baaxee nag nga gis mu commencé ma ngay mucc yooyu yëpp doo ko yëg bu paree ci mbir ma nag ba daw ma ngi ca plafond ba dégg nga ko anesthésie bi daal saa bu dëñee daal yow nga yëg ko kon anesthésie bi daal saa boo yëgee matt ba rek mooy anesthésie bi dafa dëñ dégg nga ko bu ko defee nag léegi nga daal di koy daal di dóor sa bopp wala yu mel noonu dégg nga ko léegi nag leneen li nga xam ne doy na waar mooy trompe bi nga am muy xurtum bi mu am ñox bi nga xam ne daal yoo am na ko mooy loolu muy muccoo dañuy wax ne nag trompam boobu day nduróog ay karaw lay gën a nduróol ay kiiwu karaw daal waaye tamit scientifique yi nee nañu moom am na 6 ciseaux maanaam loolu ngay gis noonu 6 ciseaux moo ci nekk am day xotti moom 6 ciseaux moo ci nekk xotti bi muy xotti bi day dafay carré ci moom dafa tuuti nag waaye dafay carré ci moom xotti bu carré la ñeent yi ñooy xotti bu ci nekk xotti mu carré beneen bi nga xam ne am na ko boobu moom mooy ñëw ñaari daal di booloo mu joxe lu mel ni raakool loolu lay muucoo lii nga xam ne mooy tànkam yi mën naa taxaw ci lu ratax waaye mën naa taxaw it ci lu dëgër loola yàlla moo ko bindee noonu kon daal da nga gis ne daal moom yoo am na ay mbir yoo xam ni yéeféeru jamono jii ñoo ko gis xam naa ne yéeféer yi moom buñ ko jotale woon waa Màkka moom dinañ waaru ci mbir yi ndax moom kiimaanu kese la scientifique yi tamit ñi ngi wax ne yoo bi nga xam ni bu jigéen bi la
moom mooy ñëw nag di màtt waaye saa buy màtt saa bu soxlaatee deret daal kañ lay soxla deret mooy waxtu wi nga xam ne dafa war a dem neni balaa muy nen dafay soxla nag deret jamono jooju rek lay soxla deret léegi bu jëlee deret nag te deret jooju après protéine lay doon yoo xam ni mooy dundal nen ya ndax moom du nekk ak nen yi day dem yoonam te nen it yàlla da cee def ay kéemtaan lu tax xoolal nenu ginaar ñaar rek a ca ne ci lu nit mën a gis bi maanaam mooy jaune bi ak blanc bi lu li nga xam ne dafa mooy pëdd bi li nga xam ne dafa jaune waaye ak li nga xam ne dafa weex li jaune li nag moom mooy ginaar gi moo tax bu génnee day jaune loolu mooy tekki ne mooy ginaar gi cuuj bi bu génnee dafay jaune kon moom mooy jaune ba wante lu weex li nag ndeke lekkam la lekk gi mu war a lekk ba toj maanaam du soxla kenn lekk boo fa nekk moo tax bu tojee doo gis lu weex la lekk na ko léegi nag yoo bi nga xam ni moom it mi ngi dem di màtti nit ñi moom it loolu ay protéines la yoo xam ne day nekk ci biir nen bi léegi bu ko defee moom scientifique yi ñu ne mi ngi du nen daal ci jamono ji nga xam ne mi ngi taw jamonoy automne lay nen wala jamonoy été daal dégg nga ko léegi nag mi ngi koy nen daal di koy balaa mu koy nen dégg nga ko day xool day ñëw daal di détecté waxoon nañ la ci biir bi am na lu muy détecté dégg nga ko loo xam ne yàlla moo ko fa defal léegi nag mu wër nag ci zone boobu ba xam est-ce que mën na faa nen wala déet bu dee mën na faa nen mu ñëw daal di nen foofa lu ci ëpp mi ngi nen ci ay feuilles yoo xam ni dégg ko ay xob yoo xam ni xob yu tooy la wala dégg nga ko ay marigot wala ay fi ndox yi daal di taa foofu lay ñëw nen ila axir yi daal ay lu tolloog 300 œufs lay nen foofu dina fa bàyyi lu tolloog ñetti 300 œufs olof bi nag parfois moom xam naa ni du yomb waaye 300 daal xam naa ni ku ne xam na ko bu ko defee 300 œufs daal lay def léegi noonu kon daal ci kanam daal bàyyil ci kanam ma dugalal la daal vidéo bi nga xam ne dégg nga moo lay nag waxal la lii nga xam ni wax nañ ko fi ba pare moom dina la expliquer lépp ginnaaw gi incha allah dinaa dugal vidéo yooyu moom daal kiimtaan la boo xam ne moom daanaka jamono ju njëkk ja nit ñi mënuñ ko woon xam léegi nag ci la loolu doogay leer léegi nga gis na yàlla mu ne fa yaalamuuna annahu alxaq min rabbihim ñooñu nga xam ni am na ñoo xam ne ñu ngi laaj naan waaw exemple yi nii yàlla di joxe moom lu mu ci namm xam nga kooku moom moo lay war ni kon jëlewu ci ak njub comme nga ma ngay laaj mu ne nag am nañ ñeneen ñoo xam ni ñoom ak njub lañ koy jëlee dañuy dinañ xam ne lii ci seen borom la jóge mooy misaal bi loolu tamit abi aliya it indi na ko moom it mu ne fa ama alladina amanu fa yaalamuuna annahu alxaq min rabbihim yaani mu ne hada al masal misaal bii ñoom moom nee na dégg ko mooy annahu googu mooy misaal bi la remplacé waaye ba tey it xattaada tamit indi lu mel noonu fa ama alladina amanu fa yaalamuuna annahu alxaq min rabbihim ay yaalamuuna annahu kalaam arrahman wax ji benn la mu ne ñu gëm nag ñoom soxlawuñ sax ay explication yu bari dinañ xam ne daal misaal bii ci suñ borom la jóge dinañ xam ni daal lii daal waxi borom bi la ñoom kon amut ay preuve ak yëpp du leen sonal léegi nga xool ma jox la exemple Abu Bakrin xam ne histoire boobu ku ne xam na ko mooy fa mu jëlee gradu siddiq fa mu ko jëlee
mooy jour bi nga xam ne yonent bi wax ne ni moom dafa demoon Israël ñëpp ñi Arabie Saoudite dégg nga ko mooy waa Màkka moom nag mu ne moom dem na Israël ci guddi gi dégg nga daal di ñëwaat nga xam ni jamono jooju amul dégg nga ko amul oto ay chameau lañu woon ay gileem lañ daan war te daan nañ ko def lu tolloog ay 15 jours am kon lu sori la léegi dem na ci guddi gi ñëwaat wala waa mu jaaxal nag yéeféer yi léegi ñu ñëw nag daal di koy wax Abu Bakr radiyallahu anhu wante dañ ko wax ngir ne tey daal kii moom dina ko weddi moom kii moom xam naa lépp lu ñu wax mu ne waaw dëgg la bii moom biir dina ko weddi bañ ko waxee mu daal di dëggal ne ah kay léegi ñoom jaaxal nañ ci lim ko dëggal waaye moom Abu Bakr radiyallahu anhu moom mi ngi wax ne lii bi maana ñoom ñoo seetlul mbir mi waaye man chaque jour ma dëggal yonent bi ci loo xam ni bàyyeeku sax fii ma nga bàyyeeku ci asamaan ma koy dëggal léegi nag comme maa ngi koy dëggal loo xam ne maa ngi koy dëggal ci loo xam ne asamaan lay jógee kon lu tax duma ko dëggal ci loo xam ni fii rek Baytul Maqdis gile donte sax jamono joojam doy na waar pour nit def ko ndax loo xam ni 15 jours ngay def pour waaw donc foofu daal nga gis ne daal mooy li ñuy wax léegi rek fa ya'lamuuna annahu al-haqqu min rabbi mooy ñi nga xam ne ñoo gëm dinaa la indil tamit qissa Xuzayma ibni Thabit radiyallahu anhu moom it benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daldi leboon benn juif li koy leb ndax da daan duggante ñoom dégg nga ko parfois da leen leb wala yu mel noonu léegi nag bis mu am ku lebaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko lebalee nag Yonent bi fay ko juif ba daal jékki-jékki xaar yaakaar ni kenn fay ko xaar lu yàgg daal ne mbir bi daal mi ngi waaj a yàgg bàyyi ma dem mu ñëw ci Yonent bi nag di ko laaj ne ko pour nga fay ma bor bi Yonent bi ne ko fay naa la ko dégg nga ko bi mu ko waxee loolu juif yi bañ ne ko fayuma ñu commencé daal di dàggasanteeg moom ba ñu ne sax mi ngi ko doon daal daanaka sax mi ngi ko doon xaw a dépassé ak yooyu daal léegi booba fekk rek noonu rek juif bi ne ko waa léegi waxal dégg nga ko kan moo ko fekke waxal benn seede boo xam ne moo ko fekkee comme ne nga fay nga ma anta seede bu ko defee ndeysaan Xuzayma benn saxaaba la woon ñëw rek daal di wax yahud bi ne ko man mii maa ko fekkee jour bi mu lay fay léegi nag yahud bi nag fa sakata yahud bi nag daal di noppi léegi nag daal di bàyyi dàggasante bi dégg nga ko rek daal bàyyi mbir moomu kon xam ne daal yey nañ ko léegi juif bi mu demee te laajaatut ko nag loolu maanaam pare na ci wax jooju comme am na ko fekkee moom mbiram perte na xam naa doon bëgg triande rek léegi nag ba yahud ba demee juif bi dem sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Xuzayma mu ñëw mu ne ko waaw yow moom sa wax ji moom doy na waar di ndax man kii bi ma koy fay kenn fekkewu ko dégg nga ko léegi Xuzayma daal di ree radiyallahu anhu mu ree rek daal di ne ko yow chaque jour nga indi fi ay information yoo xam ne ñi ngi jugee asamaan ma lay dëggal di ko dëggal waaw comme que maa lay dëggal nag ci loo xam ne mi ngi jugee asamaan nekk xaybu ba xam du ma la dëggal nag ci lii xew fii nga xam ne ay dërëm la yu amul njëriñ danga ko Yonent bi nag daal di gis nag ne kii dëgg-dëgg ku am ijtihaad la mu gis na kii ndekete dëgg-dëgg ku am ak góorgóor la mu daal di mujj ne man shahida lahu Xuzayma fa hasbuhu mu ne Xuzayma képp koo xam ne seede na jëme ci yow loolu moom doy na la kon
nga gis daal xam ni kon mbiru yàlla dégg nga ko ci day tegu ci xam-xam boo xam ni njub la wante yërmande la waaye na nga gis ne toujours rek li qawmin yu'minun lay wax wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahma li qawmin yu'minun moom misaal yi ku gëm rek lay mën a jëriñ ku gëmut moom du la jëriñ moo tax muy wax ca génn aaywa naan la qad xasiru anfusahum wa dalla anhum ma kaanu yaftarun loolu ma nga suratu Araf aya 52 ak 53 léegi wa ama alladina kafaru loolu ñooñu mooy ñeneen ñi kon misaal yi am na ñoo xam ne moom da leen yokku bu baax a baax waaye mu am ñeneen ñoo xam ne nag mooy safaan wi wa ama alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi nag fa yaquluna ñooñu dañuy wax ne maada arada allahu bi hada mathala yàlla moom lu mu namm ci misaal gi la yudillu bihi kasiran yàlla dina ci réeral ñu bari ci misaal booba waaye wa yahdi bihi kasira dina ci jubalit ñu bari wa ma yudillu bihi illa alfasiqin fasiqi rek nag la ci du jubal léegi nga gis ne ki nga xam ni dafay dëggal alquran kooka soxla wut ay ta'wil ak ay xikmaat yëpp bu ko amee baax na waaye bu ko amut du ko wàññi dara kon loolu moo tax ñi nag ñoom mooy yéeféer yi naan maada aradallah bi hada matala naan yàlla lu mun a ci lii di ci ut plus d'information dégg nga ko léegi moo tax yàlla na kon faseq yooyu daal la ciy dëngal léegi nag ñan ñooy faseq yi nag mi ngi la koy wax ca kanam ndax mi ngi naan la hum alladina yanquduuna ahda allah ñooñu la de ñi nga xam ne ñooy firi couleur yàlla kon loolu mooy premier ndëggu ci faseq loolu la mooy firi couleur ak yàlla gi nga xam ne ci kanam dinañ ko firi léegi faseq mi ngi jóge ci verbe lan fasaq nag ci arab dafay tekki par exemple bu ñu waxee ne fasaqata ratba bi maanaam nañ jël exemple daal garabu mango fruit bu demee ba ñor li nga xam ne moo nekkoon ci diggante fruit bi ak garab gi dafay wow saa bu wooyee nag loola witt mango bi dafay yomb te saa bu wooyee dégg nga ko loolu la ñuy tuddi daal fasaq loolu laa bëgg a wax nga xam ne amatul benn connexion ak garab gi ma nga fa noonu rek waaye jëlatul ci garab gi benn ndox wala benn nangam kon loolu mooy fasaq ci baatub arab bi dégg nga ko tàndarma tamit noonu lay def kii yëpp fruit yëpp noonu la ñuy def kon daal fasaqa loolu la kon fasiqiin kon da ngay gis ne mooy ñi nga xam ni ñoo dégg nga ko daal di sori ñi nga xam ni ñoo sori yoonu yàlla ñooy fasiq yi léegi kon daal nga gis ne foofu fasiq yi tamit ñooñu ba tey ñi nga xam ne ñi ngi laaj yàlla lu mu bëgg wax ci exemple bi nga gis ne ñooñu la doon wax ci suratu mudaththir naan wal yaqulu alladina fi qulubihim marad wal kafiruna maada arada allah bi hada mathala kadhalika yudillu allah man yasha kon ñooñu nga xam ne seen xol dafa feebar kon ñooñu ñooy laaj naan yàlla lan la namm ci misaal bii kon borom bi ne kadhalika comme noonu rek comme niñ ko waxoon daal ci suratu baqara noonu rek ñu bari daal dinañ ci jub waaye ñu bari dinañ ci réer léegi nag waaye nag kon nga gis ne daal foofu li ci doy waar mooy alquran bi wala boog ma ni misaal bi ñaari groupe bu nit ñaari groupe bu personne ñoo ko tiim ñii am ci lenn ñii am ci contraire wu lale loolu doy na waar léegi mu bëgg la jox exemple ci loolu jëlal koo xam ni mi ngi nekk ci jamonoy sedd
mu génn këram rek mbir maa ngi sedd loxo yaa ngi sedd nga gis muy ëf loxo yi ëf loxo yi ba loxo yi xaw a tàng gis nga kon ëf bi muy ëf loxo yi noonu kon li mu bëggoon mooy loxo yi daal di tàngoor la soxla waaye nag nga jël tamit beneen misaal ki nga xam ne moom mi ngi yor kaasu ataaya di ko ëf moom ëf gi muy ëf kaasu ataaya bi dégg nga ko li mu bëgg mooy lu muy laaj sedd fa bëgg donc ëf bi muy ëf daal di seral ataaya bi nga xool foofu jëf ji benn la muy ëf rek la waaye fële gis nga li ngay sàkku ak fële li ngay sàkku bokkut fii tàngoor ngay sàkku waaye fële rek contraire u dégg nga la bi maanaam foofu daal maa ngi ñëw ci ñii ci benn misaal bi rek ñi la jub ci ñee nag am contraire yu njub kon wax nañ daal faasiq yi ñoom ñoo ci yàqule ñoo nga xam ne dañoo sori yoonu yàlla ñu wax ni ci téere bi tamit wax na ne ñetti sifaat la indi ñetti sifa daal ñetti melokaanu faasiq yi la indi bu njëkk bi mu ne alladina yanquduna ahdallah min baadi mithaqihi ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre rek yàlla dañ ko ginnaaw ba mu dëgëre boobu premier bi deuxième bi alladina yaqtauna ma amara allah bihi an yusala ña ngay dagg li nga xam ni loolu la yàlla digale dégg nga pour ñu daal di egsi nag ci nit ñi pour mu egsi ci nit ñi parce que yu sala loolu dañ ci dëkk ñettal bi nag mooy alladina yasuduna fil ard mooy ñettal bi kon yàlla moom moo expliqué faasiq yi ñooñu nan la ñuy mel bu léegi nag gannaaw ko nag mu daal di ñëw nag daal di joxe seen résultat mu ne ulaayika humul xaasirun ñooñu seen résultat mooy dañuy perte bu ko defee kon pertement daal seen mbir yi yëpp après pertement lañ ciy jëlee ndax ñoom waxoon nañ ca gannaaw ne ñoom seen nafs yi lañ bëgg ak seen caaxaan yeeg ci yooyu lañ ne waxoon nañ it ci ginnaaw ne ulaayika alladina ishtaru dalalata bil huda ñoom ñoo jëloon nag ak réer daal di koy jëndee ak njub léegi nag borom bi waxoon ne fa maa rabihat tijaaratuhum seen commerce boobu ñu doon def kon ñoom gañewuñ ci kon dañoo perte kon perte boobu moom moo dikkaat nii nga gis ne kon ñoom dañoo perte léegi nag borom bi na alladina ñi nga xam ni yanquduuna dañuy firi ahdallah ko la rek yàlla waaye min baadi mithaqihi gannaaw ba mu dëgëree kon borom bi bu ne alladina boobu baat bi mi ngi nekk ci palaasu nasab ndax mi ngi remplacer faasiq ya wa maa yadullu bihi illal faasiqiin kon moom alladina bii faasiq yooyu lay remplacer faasiq yi lay expliquer ñoom ñooy ñan waaye tamit am na yeneen noxaat yoo xam dañuy gis ne daal mi ngi nekk tamit ci palaasu rafaa ndax day mel ni daal xabaru benn mubtada boo xam ne dañ koo xasaf bi maanaam daal day mel ni rek borom bi def ni humul ladina yanquduuna ahda allah min baadi mithaqih kon foofu da ngay gis ne moom xabar mubtada boo xam ni hum ba dañ koo dagg kon al fusuq waxoon nañ léegi ne mooy al xuruju ma joxoon la tamit exemple firi bi dégg nga waaye faasiq nag moom ci sharia moom waxoon nañ léegi ne mooy xaarij anil xaq moom nekkatut ci yoon wa daal nekkatut ci yoonu dëgg nekkatut ci dëgg léegi fasaq moom mudaari bi day nekk ci wazn yafalu wala wazn yafulu bi maanaam fasaqa yafsaqu wala yafsuqu léegi daal foofu borom bi mu ne ñi nga xam dañuy firi kóllëre yàlla gi léegi firi ak kóllëre mooy lan
kóllëre mooy contrat loolu mooy al ahd arab bu ne ahd mooy contrat ñi nga xam ne dañuy ñëw nag yàq contrat ginnaaw bi nga xam ne contrat bi dëgër na ba pare gaa yi nga xam ne dañuy ñëw yàq contrat bi ñooñu la borom bi di wax foofu ne ñooñu ay faasiq lañ sëriñ bi bi mu koy fii dafa wax ne al ahdul azali la indiwoon bi maanaam daal bi yàlla waxee ni alastu bi rabbikum dégg nga ko loola ma nga suratul araf ay 172 wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada ghafilin borom bi daal dafa waxoon ruux yooyu ne leen ba xam duma seen borom ñoom ñëpp nag ñu daal di d'accord ne kay kon le fait que ñu d'accord ne yàlla mooy seen borom daal di ñu nag taxawaayu aaris loolu ruux yëpp jaar nañ ci kon loolu moo tax bu ñëwee fii mën a xamaat loola nekk lu mën a ne ndax dañ faa jaar ba pare kon ruux yëpp a waxoon balaa sans exception dégg nga ko kon ñun ñëpp a d'accordoon ci maarifatu billahi ci xam yàlla wala xam ca yàlla dara dégg nga ko léegi kon bu ñëwee fii nag am ñoo xam ne nag léegi dañuy weddi kon ñu ngay kon contrat bañ signé woon kon ñu ngi koy yàq dégg nga ko kon bu ko defee kon sëriñ bi noonu la ko firé woon mooy loolu nga xam ne xewoon na ca ësël min baadi mithaqihi ginnaaw bu mu dëgëree al mithaq lu tax ñu koy wax dëgër mooy ndax mooy al ahdul muakkad bil yamin bi maanaam mooy contrat boo xam ne daal dañ ko signé tamponné ko ci exemple rek nga mën a dégg wax ji léegi mithaq mi ngi nekk ci wasnu mifaal al withaqa dégg nga ko al muahada nga xam ne mooy ashiddatu fil aqdi gis nga maanaam contrat bi daal ñu daal di koy daal loo xam ne da koy rëtt loo xam ne day dëgëral mbir mi daal waaw nga xam ne moo tax mu jox la ñaar yooyu nga xam ne moom moo tudd tampon bii tudd signature nga xam ne day dëgëral mbir ya jamu bi kon mooy mawasiq moom mooy jamu mithaq ñu ne nag aslu bi maanaam baatub arab bi mi ngi jógee ci miw saaq la jóge woon léegi nag ñu daal di dindi dégg nga waaw ba daal moom moo mujj daal nekk ab yaa dégg nga ko ndax kasara ba nga xam ne moo nekk ca gannaaw waaw ba miw saaq te naka jëkk nag yaa un moo gën a ànd ak kasara ñu daal di koy def nag mii saaq waxoon naa la jamono mi ngi nekk mayaasiq dégg nga wala mawaasiq booba léegi nag bàyyil ma daal di bàyyi bi jëlaat beneen balaa téléchargement yi di bëri léegi dama la bëgg indil beneen contrat bi nga xam ne ñu ngi ko signé woon bi ñu nekkee suñu biiru yaay yi loolu la boroom xam-xam yi ne tey ñu ne premier contrat bi yàlla da ko indi ne lan lañ ci bind man maa lay jox wërsëg ba nga dee signé naa yow signal nga signé ku nekk signé na loola deuxième contrat bi mooy yow yaa may jaamu ba dee signal ku ne signé na moom mu signé ñaari contrat yaa ngi noonu bu ko defee borom bi daal di ne yow boo respecté wut sa boss sax man dinaa respecté sama boss bi maanaa yow xataa boo ma jaamuwut tamit man comme maa signé sama contrat ne dinaa la wërsëgal jox la loo lekk ak loo naan ba dee dinaa ko def lii moo tax kon képp ku weddi it yàlla dina day respecté contrat am dégg nga daal lay jox loo lekk ak loo naan ba daal di def kon tamit bu ñëwee ba fii nga juddu dégg nga ko nga ñëw nag jaamu woo ko dégg nga kon yow yaa firi contrat boobu dégg nga alladina yanquduna ahadallah te contrat nag yàlla daf koy laaj demal suratul isra ayat 34 wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula donc yàlla du bàyyi noonu rek mu nen dalay laaj contrat bi ba xam respecté nga ko wala respecté nga ko alhamdulillah léegi bur mu ne wa yaxta'una ñuy dagg
maa amarallahu lu lii nga xam ne loolu la yàlla digle bii ci ndigal googa an yusal ba jotee fat ko wasala yusal la wasala mooy aboutir egsi na loo xam ne dafa jaar ci yow dafa jaar ci yow war a dem ci keneen nga bloqué ko ba du jàll loolu yuusal an gi nga xam ne moo ko jiitu mi ngi nekk ci place su xafda ndax mi ngi daal nekk badal ci bihi googa wala boog nga ne place su nasab la ndax mi ngi remplacé ma ba nekk ca amara ga wala boog nga ni maf'ul min ajlihi waaye daal wa ala kullin foofa nga gis ne ñu bëri nag dañoo d'accord ne fii moom juif yi lay waxal bi mu ne wa yaqta'una ma amara Allah an yusal bihi ndax ana lu waral loolu li waral ñu gisee loolu mooy ñu gisee noonu mooy dañoo gis ne ñoom ñoo waxoon ca gannaaw naan yàlla kat lan la bëgg a wax ci misaal yi ñoom kat ñoo doon critiquer naan misaal yu salte yeeg waaw ñoom ñoo doon wax loolu du ñoom kese waaye ñoom wax nañ loolu léegi nag man dama gëstu naa ci bible bi gis naa ci yooyu nga xam ne ay nee nañ dafa salteeg nangam mang ca seen téere ya dégg nga ko am na 55 versets yoo xam ne ci insecte yooyu lay wax waaye yooyu ñu naan dafa salte kon misaal yooyu nga xam ne yàlla indi na ko ci injil dégg nga ko ñu ne nag yu xeebu laak dégg nga bible bi wax na ay waxi sax moom xam nga moo gën a salte waaw wax na ci yu bari zabour bi it noonu zabour it indi na ay masal tamit ci ay insecte ak yu naaw ak yooyu ñu naan dafa salte kon kay xam nga kon yàlla bu ne man xam nga duma bàyyi ngir rus bi maanaam mi ngi naan la ñee di sabooteem na le ci seen téere yooyu ñu yor wax naa fa lii te ñoom ñu ngi koy nëbb kon yaxta'una ma amara Allah bihi an yusal te ñoom waxuñ ko kenn xam nga ñoom yéeféer bi nga xam ne weddi na yi dafa salteeg nangam juif yi moo ko doon wax na ko suñ téere de wax na lii waaye kon yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal bu ko defee kon ñoom ñu garder information boobu te pourtant seen téere wax na ko léegi ñu bëgg a topp mbir mi daal maa ngi lay yóbbu ci demal saaru Lévitique dégg nga ko saaru Lévitique boo fa demee nga xool chapitre 11 dégg nga aaya 20 ba 23 nga lire fa loolu lu mu la fay wax dégg nga ko mi ngi naan vous aurez en abomination tout reptile qui vole et qui marche sur 4 pieds mais parmi tous les reptiles qui volent et qui marchent sur 4 pieds vous mangerez ceux qui ont des jambes au-dessus de leurs pieds pour sauter sur la terre. Voici ce que vous mangerez: la sauterelle, le solame, le argol, le hagab, selon leur espèce. xam nga foofu mi ngi wax yi dagana lekk ci ñoom indi na ci njéeréer dégg nga ko wa ila axi yi muy tudd noonu yëpp rek dégg nga ko ay yi ñuy bañ ni seen téere bi wax na yi te lii benn exemple la bu ma indi nee naa la 55 aaya yoo xam ne yooyu la indi léegi nag dinaa la waxal tawraat bi jox la foofu tuuti information ndax tawraat moom boo koy wër léegi yaa ngi koy fekk ci biir bible bi mu koy fekk dinaa la wax saar yi nga xam ne ca tawraat la bokk chrétien jël ko boole ko seen téere 5 lañu 5 téere te hébreu lañ ko defoon ginnaaw ba la ko gaa yi jël daal di koy traduire daal def ko français ak espagnol ak allemand ak anglais ila axiri jëlal daal Genèse moom bible boo ibbi fekk ko fa Genèse nag ci tawraat la bokk moom la gaa yi doon wax Bereshit lañ ko doon tuddee maanaam mooy le commencement daal ci hébreu beneen saar yi mooy l'exode moom it bible boo ibbi fekk ko fa te ci tawraat la bokk moom la ñuy wax ci hébreu Shemo maanaam mooy les noms tur yi daal beneen bi mooy bi ñu tuddee bi ñu wax sànq
mooy lan le Lévitique moom it ci tawraat la bokk niñ koy tuddee wayi xara lañ koy waxee maanaam mooy woona waaw woona ci hébreu. beneen ba mooy les nombres moom it mi ngi bokk ci dégg nga ko mi ngi bokk ci tawraat mooy mi ngi ci biir bible bi moom la ñuy wax Bambi-Mar maanaam le désert ak Deutéronome nga xam ne moom la ñuy wax alkalam dégg nga noonu lañ koy Devarim mooy làkk hébreu bi foofu dama laa bëggoon indil rek ne tawraat léegi moom boo koy wër jëlal bible rek da nga ko fa fekk ma nga bokk ci premier testament ya te 5 saar yii yëpp tawraat la dégg nga kon da ngay gis ne kon juif yi ñoom yàlla indi seen ab misaal ñu leen ne yu salte yi ñoom ñu topp ci waa yi kay dafa salte te seen téere indi na ko kon ñoom kan xam nga kon li yàlla wàcce woon ci seen téere yi kon ñu ngi koy naj bañ mu jàll bëgg réeralaate nga xool buur bi ni mu ne inna allaha ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injil wal quran wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzu al-'azim boobu kon maa ngi lay indil yàlla jënd na dégg nga ko bakkanu jullit ñi ak seen alal ak lépp dégg nga ko loolu mi ngi naan la même ci yeneen téere yi sax noonu la woon waaye nag wa man awfa bi ahdihi foofu laa la bëggee indil nag min allahi fastabshiru képp koo xam ne nag sa contrat ak borom bi moom yaa ngi ko respecté bu yow nag kooku moom ne bég ci dégg nga ko transaction boobu nga xam ne def na ko ndax loolu mooy daalika huwal fawzul azim loolu moom mooy li nga xam ne mooy texe gu màgg ga loolu boo ko bëggee xool demal suuratu Tawba aaya 111 waxaat na ne wa maa wajadnaa li aktharihim min ahdin wa in wajadnaa aktharahum la faasiqiin kon contrat boo ko respecté wul rek faasiq loola demal Araf aaya 102 nga xool gis na daal contrat yooyu dégg nga ko ak ahd bi dégg nga ko da ngay xool ne kon sëriñ bi waxoon nañu ne ci azal yàlla dogaloon na daal ruuxu bu ne amoon na al imaanul awwal wala boog nga tuddee ko al imaanul fitri bi maanaa daal ruu bu ne gëmoon na yàlla kon bu ñëwee ba fii da ngay yeewaat loola rek mu yeew waaye amoon nañ ko ku weddi loola tamit gis nga yaa ngi firi kóllëre ak yàlla kon nii la ko sëriñ bi doon firi waaye daal ak loolu lépp rek ulaayika ñooñu moom nga xam ni dégg nga ko ñoom lañ wax léegi ñooy faasiq yi dégg nga ko firi nañ kóllëre geeg ila axiri yi ulaayikumul xaasirun yàlla nag daal indi nañ ñooñu ñoom ñoo perte ñoom ñoo perte nit koo xam ne dafa fàtte yàlla subhanahu wa taala te xam ne di nga taseeg moom kooku dey yowmal qiyaama di nga taxaw ci sa kanamu borom dinañ la xisaab dinañu peese say jëf dinañu xool lu baax ak lu bon yi waaye xam nga ni kooku moom dafay perte ñëpp xam nañ ni moom xaasir la xam nañu it moom li war ci moom mooy mbugal mooy yàlla mbugal ko kon loolu la yàlla di wax ni ulaayikumul xaasirun nga gis ne moom mooy wax nañ léegi moom mooy natija bi nga xam ni kon mbir mi doy na waar yéeféer bi nga xam ni weddi na waxoon nañ ko ci ginnaaw daal di indi résultat am moom naka lay mujjee dégg nga waaye moom du moom kese li ma bëgg wax di moom kese mooy ñoom nag la yàlla njëkk a melal ñoom waa yéeféer léegi nag daal di wax ne ñoom moom ñu ngi ci ay
dégg nga ay mbir yoo xam ne dootuñ ci génnati waaye nag dégg nga ko ñoom après makaanu muhtadin ñooñu moom duñu jub dégg nga fama rabihat tijaratuhum wa ma kaanu muhtadin ñooñu duñu mës a jub ñoo nekkoon seen résultat léegi nag yow yaa ngi am loolu ba pare di ci teg nag di sabootewaat leneen yàlla indiwaat beneen yow dootoo jubati ba pare rek am nga nag alxaafle teg nga ci beneen perte kon ñaari résultat la li yéefar yi am foofa naafeq yi ñoom it ba tey yàlla waxoon na seen mbir ba daal leen ni misaal ba daal di wax nag ñoom fa ñuy mujj ne fahum laa yarji'un ñoom dootuñ dikkati dootuñ ñëwati ci njub gi léegi nag ñu teg ci ñëwaat di saboté ay misaal yoo xam ni misaal bi lu ñuy gën di dem science di gën a gis mbir yu doy waar yi léegi nag ñu tegati ne encore ab ginnaaw seen résultat bële ñu tegaat ci nag perte geneen perte kon daal pertement googa ñoom après àllaaxira lañ koy yëgee di nga gis nag ñu ngay rëccu waaye ñu ngi def nag ñu ngi am regret vraiment ñu ngi regretté bu métti loolu la borom bi di wax ne inna anzarnakum adaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadaa wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba loolu di wax loolu la borom bi di wax ne ñoom ñu naan sax ñun daal dañoo waroon nekk rek suuf bu ñu nekkoon suuf daal nga xam ne kenn du peese suñuy jëf kon ña ngay daw pertement bi te mënatuñ koo daw loolu nag day wane daal seen rëccu bi ni mu metti daal la yàlla di wane foofu rëccu nañu rëccu bu metti te rëccu du jëriñ foofa kon ñooñuy ñi nga xam ne dañoo perte borom mu ne qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala ñi nga xam ne est-ce que du ma la waxal ñi nga xam ne seen jëf yëpp dafa perte dañoo perte la gis nga kon akhsarin ñëwati na foofa ñoom la loolu ma nga suuratul Kahf léegi nag borom bi mu ne kayfa takfuruna billah léegi kon mi ngi naan yéen naka ngeen mën a wedde yàlla foofa booy xool moom loolu sax da koy jaaxal ndax wax nañ léegi fi nit ki jaar bay egsi fii d'accord na fële d'accord fële signé fa ay contrat yow naka nga mën a wedde yàlla ba pare sax bu doon yenente amut nga ne ah man kat ku ma jubante amut waaye yenente gi nii taxaw loo soxla moo expliqué la kon kayfa takfuruna billahi yéen naka ngeen mën a wedde yàlla kayfa boobu naka boobu nekkul naka pour laaj daal waaye dañuy wax ne taajub la maanaam day waaru daal ci nit naka la mëne ak fi mu jaar yëpp ak fi ma ko jaaral yëpp ak yi ma ko suñuloo yëpp naka la nag lay ñëwaat di weti dégg nga loolu après dina indi wax ji ci kanam léegi kayfa boobu su alun anil xaal la moom mi ngi nekk ci bërëbu nasab la nekk takfuruuna bi nag moom mabni al fath la léegi moom dañ ko doon sukkoon nag ndax kayfal xaal waaw bu dee laaj la noonu dañ koy sukkoon waaye comme mabni al fath la moo tax léegi kon foofu waxoon nañ ne du kayfa bi nekkul istifham dégg nga waaye taajub la waaru ci ñii naka la ñu mën a nag weddi te amuñu benn preuve ci weddi gi weddi nañu waaye amuñu preuve te tamit amuñu sax dégg nga preuve boo xam ne logique la ndax borom bi mu indi nag bosam mu ne wa kuntum amwaatan yéen da ngeen a deewoon fa ahyaakum yàlla daal di leen dundal summa yumitukum ginnaaw dundal ga mu rey leen summa yuhyikum ginnaaw rey googu mu dundalaat leen summa ginnaaw ga nag ilayhi te yàlla nag turja'un ci ngeen di dellu nga xool foofu gis na kon def na taajub ci indi na benn question boo xam nit
moom dalay wan sax lii ni mu doye waar ni nit mën a weddee ni mu yéemee waaye foofu mu ne yéen kuntum am waatan da ngeen a deewoon kon déggu njëkk gi mooy amuñu woon rek ak ñàkk dégg nga arab parfois yi day waxee noonu naan la hada amrun mayyitun bu dee dara kenn mënu koo def waaw loo xam ne mënuñ ko amal amut dañ naan la rek ma hada amrun mayyit loolu français yi day wax loolu waaw ne la non c'est mort maanaam waaw kenn mënu ci dara kon daal am waatan booba mooy ñun amuñu woon kon ak ñàkk foofu mooy tekki dee rek ñàkk ñu ñëpp a ñàkkoon ñàkk googu nag bu ñu ko waxutoon duñ ko xam ndax amul benn preuve bu ñu wane ñun dañoo ñàkkoon waaye fa ahyaakum moom moo leen nag dundal dund gi nag am nañ ci preuve moom ku ne xam nga ni am nga te mënoo fexe ba dute chaque am moo tax philosophe moom it indi dut ne léegi dut daal moom ndekk dalay jàngal lu nekk rek mën nga cee dute nangam dem nag ba am fa mu dal foo xam ne mënul dutal ci loolu loo xam ne mënu cee sikki sàkk mooy sax am lu ne mën nga koo sikki sàkk waaye sa am moom doo ko sikki sàkk ndax yaa ngi ko yëg te loolu rek nga yëg waaw bu ko defee kon nga gis ne daal fa ahyaakum moom am nga ci preuve moom wa kuntum am waatan moom amaana jéggi na la waaye fa ahyaakum moom ku ne xam nga ne am nga léegi nag mu tekki ne summa yumitukum ginnaaw am bi dalay rey bu ko defee ku nekk tamit am na ci preuve ndax am na koo fi yàgg nekkal ñu jékki-jékki kooku dootoo ko gisati ñu ne parce que dafa dee ku ne am na ci preuve tamit ci dee googu kon ñaar yii moom dafa leer nañ mais ahyaakum ak yumitukum moom ay preuve lañu moom ay xujja lañu yoo xam ne dañ cee teg sa bët sax nag tak léegi nag kon première parenthèse boobu mooy li nga yëg yeneen ñaari nag mooy yi nga xam ne yëgoo ko mooy yeneen ñaari parenthèse yi mooy wakuntum am waatan bële léegi nag bu dee kon fa ahyaakum dëgg la moo la dundal summa yumitukum après ginnaaw ko dina la rey ku ne xam na ne di nga dee borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci scientifique yi nga xam ne ñu ngi doon wër ay wàllum dee comme ku mel ne Einstein moom lan la ci waxoon dafa waxoon ni nit ki li tax muy dee mooy bi maanaam li muy lekk moo koy rey moom loolu lay waxoon mooy daal bu problème bi nag mooy boo lekkuti da ngay dee maanaam moom amu ci pexe daal kon summa yumitukum mu rey leen ñëpp xam nañ ne kon ñaar yooyu am na ñaar yii nag moom mooy dëgëral yeneen ñaar ya ki nga xam ne moo la dundal nga yëg ko summa yumitukum ginnaaw ko di nga dee te ñëpp xam nañ ni dañuy dee kullu nafsin zaa'iqatul mawti alxuraan wax na ko waaye science it lépp ko wax xam-xam façon xam-xam yëpp loolu la ñu d'accord logique ak lu ne rek loolu d'accord kon nag ñaar yii nag ci ngay sukkandiku gëm ne kon kuntum am waatan kon ñun amuñu woon dégg nga ko après nag summa yuhyikum ginnaaw ga après dina leen dundal loolu yawmal qiyaama après daf ñuy dekk am na ñu ko gisee noonu waaye nag am na ñeneen ñu gis leneen dinaa la ko wax léegi am waat boobu jam'u mayyit la dégg nga ko wala jam'u maytatin waaw mooy am waat léegi sëriñ bi moom da doon wax ne kaanu am waatan fi aslaabil abaa'i moom noonu la ko firee woon bi maanaa yéen da ngeen a deewoon ci seen diggu bàyyi summa ahyaakum yàlla daal di leen dundal fi arhami ummahatikum ci seen ndox mu nday la leen dundalee summa yumitukum ci àdduna si mu daal leen rey nag dégg nga summa yuhyikum ginnaaw ga nag mu daal leen dekkal loolu yawmal qiyaama kon loolu moo tax Abu Salih daal di jëlee ci Ibnu Abbas mu ne summa yuhyikum bii dégg nga ko mu daal leen dekkil nee na loolu ca xabru ba la ndax boo nekkee demee ci xabru bi nee na dañ lay laaj kon foog ñu dekki la doog lay laaj kon loolu la Ibnu Mas'ud waxoon mu ne boo xoolee sax alquran bi wax na ko li processus boobu yëpp alquran wax na ko nee na nga dem suratu Ghafir aya 11 mi ngi naan rabbana amattana ithnatayni wa ahyaytana ithnatayni rey nga ñu ñaari yoon rey gu njëkk ga mooy ñàkk am nga rey ñaareel gi mooy ci àdduna si mu ne dundal nga ñu ñaari yoon
dégg nga mooy fa axyaakum mooy ginnaaw déggale après summa yuxyikum kon noonu la ko Ibnu Mas'ud daal di indee waaw summa yuxyikum mu daal leen dundal summa ginnaaw ga nag ilayhi ci yàlla nag turjaun ci nga ni dellu bu ko defee nag loolu am na ay aarifuna yoo xam ni ci wax jooju nga xam ne moom la mu jëlee wax ja mooy summa ilayhi turjaun ñoom ñu dégg ci ne kon loolu mooy tekki na yawmal qiyaam ci boppam sax dina jeex dégg nga ko loolu ñu ne loolu moom doy na waar di xanaa yàlla waxul xaalidina fiiha dañuy def éternel foofu dañ koy béelu bu ko defee mu waxoon ni xaalidina sax day dem ba jeex lépp dina jeex daal jëm ci yàlla tumma ilayhi turjauna gi dégg nga mooy junju ne xataa yooyu yëpp dina dem ba daal di jeex yàlla daal di fi des ni mu nekkee woon allahumma salli ala sayyidina muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تساكن يا مدما خواب توت